Salam alaikum, téléspectateurs Global Actu TV. Mbekté lañu am tay di dalal monsieur le maire bu jëppal Dekle di monsieur Cheikh Gueye. Monsieur Gueye, ñu ngi lay bay nga ñu ak téléspectateurs Global Actu TV. Ma ngi lay fay di nuyu mbolem soppé Global Actu .net di am mbekté dalal leen fi ci commune jëppal Dekle. Monsieur Gueye, ñu gis ni fan yépp ciow rir na dal ci sen kaw suma ne ci sen kaw muy khalifa sall te ku xam khalifa xam nañ yena bok fi ngeen nek ñu gis souleyman jules diop genn dal koy accuser ne mi ngi gisante ak macky sall lan mo nek ci ginnaw lol ak lan mo susciter sen reaction ye ñep ngeen jugando ñu gis sen ngeen nek ci presse bi non xam nga def na ni souleyman jules diop ay waxam sax di ci wax perte temps ndax ku ko xam xam ko ci limu def dem ak barki dem ci loolu la nekkoon kon nag ñun ay jullit lañu ay aji gëm lañu te dañuy wax ni ku ñu sosal mbaa ñu tuumal na nga wedd tuuma ba ñëpp xam ni ay sos la lii rek moo sabab lu tax ñu jóg wax ak askan bi lam ci jublu nag moo ko xam bëgg yàq der yàq xalaat yi ou bien mu daal moo xam lam ci jublu mais li wér te wóor mooy la mu wax ay sos rek la dara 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 am yéen est ce que avant ngeen di génn di tontu consorté ngeen ak Khalifa Sall ba laaj ko ndax li mu wax fan la ko teg est ce que diisoo ngeen ci Khalifa Sall ba xam ndax dëgg la am du dëgg. Waa dama la bëgg xamal ni rek ñun ànd bi ñuy ànd Khalifa Sall ànd nawle la bu ñu concerté wul woon ak moom sax xam nañu li am ak li mën a am ndax Khalifa Sall du def lenn loo xam waxtaane wu ko ak njabootam. Man bi ma nekkee premier adjoint Khalifa Sall ci mairie Dakar jamono yi Abdoulaye Wade saa yu mësaan am audience maa muy dem fenn foo xam ni ñu ngi ko fay xaar dañ dafa fa daan waxtaane ak ñi mu nekkal muy adjoint yi muy conseiller ba bi Macky Sall ñëwee nekk président de la République lam fa dem wuy jukke yëpp te muy nekk ay audience affiche officielle daf ko waxtaane bi ci jëkk mooy bi Macky Sall faloo président de la République ñetti weer yi ci teb Macky Sall moo sàkku gisee moom ngir waxtaan ak moom ak ci réew mi ak tolluwaay réew mi waxtaan ak moom ci mbirum Dakar ak fan la ñu bëgg yu ëpp ville de Dakar. Ñaareel daje bi ñu daje mooy bi ñu waree dem ci élection gox-goxaat yi te war a déposé liste yi ci jamono jooju daje na ak moom ñëpp xam mu wax ñu ko aussi lii moom mooy li am te loolu 2014 loon 2014 2015 2016 2017 ñu dugal ko ci kaso bi mais fan la mën gisee Macky Sall gisee bu mujj gisee moom mooy bi natu bi jeexee ba mbas mi ñëw lëmbaleel réew mi muy dajeeg doomu réew mi di sàkku ci ñoom seen xalaat muy mars 2019 gisee yi lam Khalifa Sall gisee Macky Sall ñëpp xam ko aussi mu leer ci ñëpp wax ji li tax mu metti dañu nekk ay nit yoo xam ni dañu xam ci ñoom jub ak jubal ak dëgg ak dow boo leen di waxal loo xam ni nekkul ci ñoom day métti as gool gon sonn na lool waaye tuuma nag du fi jóg ndax sang-sang yi di Seydina Mohamed même dañ ko daan tuuma ba yàlla ni ko yow yonent bi am na ñooy àndal ñu nekk ak yow ñooñu boo ma loon baalaloo sax du ma leen baal ndax seen i mbir dara jubu ci keroog la yàlla wàcce saaru yow ma taw ba les hypocrites donc lu yàgg ci société bi foog ñu ràññee ak xàmmee ñi nga xam ne dëgg ak jub ak dëggal rek a leen tax a jóg ak ñi nga xam ne yàq sos ak wax ju ñaaw rek a leen tax a jóg mais wax jii ñu wax dara amu ci dara dara amu ci. Kon mën nañ jàpp tey que ni daf ko waxee pour yàq wala yàq xelu xel sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk parce que récemment gis nañu tamit yéen bokkoon ngeen ci ñi battreel campagne Idrissa Seck ci élection présidentielle yi weesu ba nga xamante ne à part Macky Sall moom moo fi topp moom moo ci topp bettu leen ngeen xëy rek ñu ne Idrissa Seck wuy ji na Macky Sall. Non non bettuñu ndax àdduna ñaari fi nekk ànd ndoo wala tàqaliko te daa ko gis ci fànn bu nekk. Idrissa Seck ba ñuy ànd ak moom ànduñu woon moom ndax Idrissa Seck la tudd. ànduñu ak moom parce que Khalifa Sall Khalifa Sall dañu ànd ak moom ci projet bu ñu amoon yéene taxawal ko ci réew biiru 5 ans ñu dëgg suñu programme
and ci programme bobu jaay programme bobu sénégalais li mo taxo ñu and li ci jaxlé rek moy bu fekkone tay di yalla defon na mom mo jité won réew ba légui and bi dé wuy ndax diru 5 ans la mais matagul at matagul ñaari at sax projet bi nga tekku feulé dem ni légui damay fekk ki nga xamni ëlëk mom la non dama koy wuti ci réew mi pour soppi xor kanam rek loolu mo ci jaxl mais ñun fa ñu nekkon demb ak bëgg demb fofu lu ñu nekk yor batu askan di xexal askan di taxawal askan am yene defaraat réew mi ba jamm ak dal ak nekkun wu rafet nekk fi li rek ñu taxu ci donc amul jaxlé amul méré top nu yonam ñun nañ top suñu te yoon mi ñu top japp nañu ni mom moy yoon askan tay yene fi téwal askan dañuy descendi tay ba tay ci Idrissa Seck ndax gis nañu ni parti bari na tay récemment ñu gis assemblée nationale déccé fal mi fa téwal Idrissa Seck am ay cadre yu mu yëkëti tek ci kaw président ñu xey ñu ne génné nañ ko ci poste bu mu nekkon numéro 2 réew mi est-ce que ñuy laaj ndax est-ce que sen parti am ma démocratie ba lolu ñoom def na ñoomi nel ñoom ñoo ci mëna tontu ndax man lama taxamti ko rek lay yé parti jaadu nañu xolaat sen taxaway ak sen doxali lolu tax man luñu wuté ak ñeneen ñi dafa bari bo gisé sax ñu taw ñun ñëpp di tontu ak di wax ak di wéddi tuum dañoo bañ ñu ni ñëpp yam te ñëpp yamuñ bu ñëpp yamuñ am ñu gëdd sen ciir ñëpp yamuñ ñun dafa am gis gis bu ñu am ci nit ci doomu adama ci doxalin ak ci définu politique politique ñu bari dañ nan dafa salté salté wul définu ak ñakoy def yenn définu lolu salté waye politique ban bu noble dimbali sa askan taxu sa askan jappali sa askan hein soxali sa askan deggu sa askan bokk ak ñom naxar bokk ak ñom banex and ak ñom di liggéey té yalla rek tax lolu kay lu ko gëna noble mais amna ci ñoo xam la leen ci duggal seen yëfi bopp la wala ay ndur ay njuraaj ak leneen ma xam ñom seen façon yu politique la mais ñun beneen façon lañu tam politique faire la politique autrement et mieux lolu moñu taxu jog gérer autrement et mieux lolu moñu taxu jog bu doon suñu jëmm ji rek mais mënon nañ defi leneen ndax luñu yor doon ni sepp mais japp na ci assemblée lañu bok fi lañu deug fi lañu sossa mënuñu tok di sétane benn minute kenn ci ñun nekk ci ay jafé jafé wala ay torof torof te kenn ñewul dimbali ko wala xétal ndaw ñi ñi nga xamni daanako moy lim bi ëpp ci population dem bay dugg ci ay gaal di faatu ci ay junni junni ci biir ndox mi ngir yaakaar ni fu ñu jëm rek fofu mo gëna neex fi ñu joggé mais loolu boo dee politique te askan wi ñor la war nga ci wax nappe gi fu mu toll jàng bi mbay mi wérgu yaram gi dëkki dem beeg dikki bi dëkkin wi njaay mi yooyu ñu soxla ñu nan lañ koy defaree ba mu rafet nan lañ koy defee ak jikko yu rafet nan lañ koy defee ba ñu lor kenn nan lañ koy defee ba kenn ku nekk gis ci sa bopp te njëriñ mi rek muy njëriñu réew mi ñun ñëpp mais loolu ñu taxu jóg mais du leneen léegi lan ngay xalaat ci éventuel grâce bi ñuy wax ni ñuy dañu bëgg grâce Khalifa Sall lan moo ci seen gis-gis yéen est ce que Khalifa Macky dina ko nangu grâce te àndul ak moom wala Khalifa day bañ loolu lan ngeen ci xalaat yéen man de amu ci benn xalaat parce que dégg rek laa ci am loo xam ne jotagul nag mun mënuma ci wax la ma saf ko Macky ko xam loo xam ne ay waxi ni kese rek naa am ci ay wax rek ba ma gis ñu jëf bu ñu jëfee la ñu jëf danaa ci joxe sama xalaat waaye fi ñu toll nii dana jafe loolu ma ne la lii wala laa parce que xaw ma lan la xaw ma lu ko undu xaw ma aussi kañ yàlla rek xam léegi dàqu leen yéen Khalifa toog ak Macky Sall dàqu leen ko vu ko Sénégal ñoo ko soxla ma ni ñun daal li ñu gëm mooy lu jub lu leer li ñu gëm mooy njëriñu réew mi parce que ñun ñëpp suñuy jëmm ak suñuy lépp amul benn njëriñ li am njëriñ mooy njëriñu réew mi fekk réew mi moo soxla daañu taxaw ci njëriñu réew mi taxawaay bi nag ak jëfin wi ay dox la ay wax la ay jéego la
waye lima meuna wax moy njun djat wala bar yugo wala yefi djublan lolou dum luñu def day leer nañ luñu waxe day leer nañ kon dal meun nañu xaar ne bu teggo ci transparence rek yeen taxaw ngeen tay pour taxaw rew mi ak Macky Sall waxuma lolou mais bu teggo ci transparence Macky Sall mom lañu fal mom moy president mais bu len soxlawé nak ñun ci opposition la ñu nek ñi liggé ci opposition pour jël rew mi soti xar kanam liggé rew ci lolou lañu nek mais mom bu len soxla pour indi ngeen indi sen expertise ñu soxla ba war ñu wo bu boba bu ñu woy dañu xam lu ñu koy tontu Je suis là pour vous. Son dernier mot, moi, ni mon corps, ni nian, ni pujam, ni nian, mas minga kan ni mon lembe adunu mi lembe rem, yal ne degi sirek tu sinche, yal nuk yal safar, yal ne Senegal much, chim mas mi, yal ne Afrika ag adunu mi, am safar binga kan, ni punek binga mona dem, kisei ite, te do am beni jefe jefe, mas mi jefe jefe, agienen kretu February mena. Yalla yalla def jamm ci rew mi kenn ku nek la nga bëgg sa xol yak ngir le gën ci yow yalla lu gëna xam yalla nu kel def yalla yalla muccel ñu muccel suñu njit mi Khalifa Sall defal ko guddu fon ak wër gu yaram barkel dundum ndax gëm na ni nit ku baax la gëm na ni nit ku am xalaat yu rafet la gëm na ni nit ku bari yërmandel te njit dañuy sakku mu am ci kuy mel Khalifa Sall yalla mucc ci pexem na ni té lañ doon am di dalal monsieur Cheikh Gueye nek maire Jeupeul Dekle ñëwone gis ko di waxtaan ak mom di leen jaajeufal yeen téléspectateur Global Actu.net jërëjëf ba benen yoon ak benen invité.